gloire yi wallahi faaw ñu jàppale leen métti na non métti na trop ak suñu rakk yi nga xam ne nii ñoo topp si ñun di mbër yu ndaw ñoo gën a sonn mbër mu ci am combat mbër mu ndaw léegi nga dugg kër nit day daw li tax muy daw dañ lay gàcc ay bolo gi billet pour nga bëree te mbër yooyu amuñu 100 000 lañ leen fay wala 200 000 fay la 200 000 wala 100 000 francs gàcc la 10 bolo gi billet benn bu ne 150 000 est-ce que jaadu na pël jaaduwul ba pare boo ci jugee moo mbër yu bëri ngi sàcc pour def ci billet yi mbër yu bëri ngi leb ay bor pour def ci billet yi mais du noonu nañu jàppale mbëri ndaw yi ñun suñu wàllu ñun sant nañ yàlla bu yemoon fii sax mu neex mais mbër yooyu dañ leen a war a jàppale surtout mbër yu ndaw yi dama leen a yërëm man ñi ngi ci géej gi ñi ngi ci entraîné ñi ngi bëree di combat yi gën a métti ñoo koy bëri ñun suñu combat léegi garaawul ñun ay nanta lañ ku ci dóor sa morom xam nga fi ngay wàcc jaar ko làmb ci jeex doo fi nekk di xaar kuu bay teppeeku di nàcc xam nga mais mbëri ndaw yi ñooy nàcc ñooy dóorante ñooy signature ñooy def lépp ñooy dugal ci stade yi ñoo dàq combat yi mag yi man samay combat yi ndaw ñoo dàq samay combat léegi samay combat ak Zarko samay combat ak Amaneex stade kenn du toog dama ñëw yëngal ko ba mu yëngatu dóor a dem ñi bi yenn dóor suuf yeah voilà image boobu avant sama président laa ko envoyé vocal bi avant combat bi laa leen ni billaahi wallaahi taalaahi waat ko président vocal bi sax dañu ko waroon tegaat ma ne ko rëg-rëg bu yorumul waa ji da koy dóor ba mu dee ci stade mu ne ma ne ko gis ngeen waa ji xoolal der siditu bopp yi sidit yëpp génnaat na sidit ay 40 sidit ñoo nekk ci bopp yi booy kii mag la barke alxuraan nii laa ko man damaa xam nit man États-Unis man yaa de 8 fois de travail États-Unis di ñëw xam naa nit bu baax mag la kooku bu ko rëg yërëmoon day dee ci stade bi mais gis nga li ma wax du caaxaan man néew ma la rëg da nga koy féliciter ci ndamam yëpp mais billaahi am na combat billaahi am na combat non simple moom neexatul ci combat nga dóor nit ba mu wàcc toog wala mënatuma lu ne ngi ci non simple xam naa du bëgg ma jàpp ngemb li non su may boo ko jàpp yow rek ñi mën a taxaw man ngemb li bañ na ko moom ñi ko yor ñoo ko naan loxoy bu mu laal moom xam na loolu ñi ko yor am na ñi ma ci xam de au passage di ko nuyu Paa la moom vraiment suma papa la suma père la maa ngi koy nuyu bu baax bi passé mooy ban bi biñ ko dóoree ma daan waaw wallaahi wal azim nag yàlla teg ma ak ndogu li ma ndogu nii daf ma metti fii laa toog maa ngi ko seetaan ba mu jeex tàkk moo pam mamma ñu ciy waxtaan mais daf ma metti wallaahi wal azim damaa tegoon sama ndogu xëdd la tombel quoi ba ma war a xëdd mais lekkuma xëdd bi parce que xam nga tax mu metti ma bi ci njëkk sénégalais la rëg-rëg ba mu demee daanuwul buñ ne Omar Kane Sénégal lañ ci teg kon Sénégal moo daanu keroog loolu moom mu njëkk a métti bis toppaat ma gis muy def entraînement yu métti fay biyam dem dëbbal man xam naa li ci génn ñu lay entraîner par heure day métti man dama koy def professionnel yi sa lekk te jàppale yi xam naa du demee noonu mu lijjanti dem ba loolu lépp mu ñàkk te bu amoon ndam loolu dina ko fàtte côté boobu laa xalaatee mu metti ma xam ni man xam naa li ci defet moom mënu koo comprendre nag mais xam naa li ci defet après ak boo ñëwaatee ak booy ñëw ak rythme bi mu tolloon pour mu accepter dëgg grandeur dëgg mooy accepter loolu. non Paa waxul samay faay de bul dugal de. non billaahi waxul samay faay xamul samay faay de. non dañu xamuluma ko ay faay yi non lu leer laa lay wax Paa lu baax rek lay wax ci man chaque jour ma koy seetaan Xaadim bul dugal man dama tontu lu ma xamul. Paa maa ngi koy déglu mi ngi ko jël sunu làmb kii si Lutte TV lañ ko jël sama président keroog moo wax kii Père Djili xaw ma mi ngi may dégg xoolal ma dégg ma Père Djili moo wax bi Père Djili waxee moom mu wax kii wax maa wax Paa la wax. ñoom ñëpp déglu naa seen wax dañ ko ni ndax xam nga ay faayam mu ni wax dëgg yàlla xamul ma ko faay bañ dalee ànd ba tey ci 40 000 ba 100 000 mu bëgg dugg ci kalaf bëri 100 nangam 1000 kon mu rafet ba tey dafa rafet te guy gi champion la daan na fi ay champion
waaw mais Reug Reug tamit dafa nekk ci yoon te am nañ ci moom yaakaar waaye bu boobaa nag da ngay ñaan yàlla sunu mbër yàlla may ko jàmm yàlla tamit may ñu ndam nii la Pala Diop waxee waaw nii la waxee kay seetaan naa ko. d'accord léegi MMA yow da ngay dugal rek da ngay dugal de. léegi ñëw ci MMA bi nga nekkoon di xuus ñoom ñu def recours léegi dañ ko war a bëriwaat fii 3 mois soo ko doon conseil ci MMA boobu mu war a bëriwaat tax waa ji lan nga koy wax ci recours bi pour la. mooy combat bi dañ non Reug daa waroon gëm yàlla bàyyi loolu kenn du ko def loolu tojal la woon rek. non léegi ñoom dañ koy bëriwaat recours bi dafa jàpp na. waaw waaw mais garaawul mais man bu doon may am du ma def recours am na loo xam ne bu nekkee sa yaram faaw mu génn daa waroon génn rek bàyyi ko léegi après bu génnee xam nga mu dem champion la moom kenn weddiwu ko. bu ñu ko waree bëriwaat loo koy moytuloo ci waay. non du ma ko moytuloo dara Reug Reug ñi man waa ji sax bu ma déggee ni dafa am loolu ci Reug Reug man damaa tiit li ci nit boo xam ne Reug Reug da ko waroon ngàdd ci loos fii comme waa ji njool la te day ñëw bu ko ngàddee ci loos bi day këpp mais Reug Reug ni mu bëggoon bëreeg moom man dama doon entraîné ko ci jour bi entraîneur laa nekkoon parce que dama yor kii bi di seetaan ma ni non parce que warul féete ak moom suuf parce que waa ji muscle long la kii muscle court la dafa gàtt waa ji bu ko sosoo appui yi bu ko dóoree day am appui bu baax te bu ko dóoree day wàññi ci puissance am loolu da lay sonal loolu moo sonal Reug Reug yoo xam ne waa ji force de frappe tànk bi moom laa la wax yow déggoo li ma la wax de waru woon nangu tànk yi di ko dal foofu noonu parce que tànk yi waa ji mënul loxo du nitu loxo waa ji nitu tànk la day retourné ci kaw 2 fois wala mu tourné dóor la loxo bi di bitti la loxo quoi moo tax mënul loxo mais tànk yi la Reug Reug waroon humilier tànk yi mooy bu humilier mooy taf ko jël tànk gauche bi taf ci droite bi ñoom ñaar ñu kii bu tourné ne gis nga du mën a def nii mais bàyyi ko fooram ba pare bëgg a téye ci ngemb li da nga koy ibbil dënn bi day libre te dënn bi fii loolu ci daal da ngay sonn looloo tax. merci beaucoup cant ak ngërëm nee na la ñu lay ñaanal jàmm di la bàyyiwaat nga tàggatoo suñu mbokk internet yi à travers site internet yi fi nekk. waaw du nuyu tamit sama ñaar rakk yoo xam tey vraiment dañ ma seet si ñëwaat ci ëppande kii bi waaw benn la ëppande peut-être waaw ndog yi waaw xam nga muy bii bi pël billaahi pël yow pël doo ni dama ko namm pël xool dama na mu yëngal li fi loolu di barki alxuraan karim njug wàcc ak moom déggoo ma de non yow li ma dama nam arbitre pire ndax pare yéen déggoo ma xanaa ma yow sawaay yow it sawaay non kii yow xamoo la xew pël barki alxuraan maa gën a bëgg sawaay Omar Kane combat bi pël bëgg naa combat bi de laa ilaa jamono yi ci boo ginnaaw boo ma gisoon da nga naan non non pour man damay bëre juin xaw ma juillet damay bëre mois boobu noonu waaw mais dama ne la maa ngi nuyu suma ñaari rak ñoo xam tey dañ ma seet si vraiment muy bii bi ak ndeyoo ak papa di ñaanal seen papa yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana suma grand frère tey bii muy Modou seen kër la defee lépp sam papa tamit seen kër ak sam papa bi gaañu vraiment la defee lépp kon defe naa tey bu may def open press ñoom ñu ñëw fii papam waaw ndogu yi papam moom moo ñu yar papam moo ñu yar man ak sama mag ak sama beneen rak moo ñu yar kon defe naa tey bu ñuy ñëw yaayam barki dem rek la fi jógee xam nga muy nit ñoo xam ne vraiment ñi ngi sàmm kóllëre gi ñu ngi koy ñaanal daal papam fa mu nekk muy bàyyi jaaji yàlla na ko yàlla yóbbu ajana yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def di nuyu ñoom Mam Diagne ñoom Soda xam nga ndaaw bii bi ñu nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen nuyu parce que tamit fonk nañ kóllëre gi tey surprise lañ ma defal parce que damay def dara ñu ñëw ci loolu fàttewuñ démb quoi waaw di ñaanal ñi nga xam ne vraiment daal ñoo nekk ci koñ bi di leen nuyu ñoom Père Mansour comme ni nga ko waxee sama taaliba ton dere sama taw baro xam nga surtout famille ñoom dere suma papa yi ñoom Père Sarr xam nga ñëpp man bàyyi ma kenn parce que kër googu dañ maa bëggal seen bopp maa ngi ñoom ba bokki di nuyu waa Haalpulaar yi yëpp waaw parce que man benn côté Haalpulaar laa ji rawatina ñëw suma xarit dere di Haalpulaar ñu bokk di dugg bokki di génn di dem Matam di ñëw di dem Podor di ñëw di dem Galoyo Tere ji ñu nuyu naa ñëpp ñu nekk ci côté Fouta xam nga li ma wax daal mooy suma xol seet na pël yéen tamit mention spéciale ngërëm spécial parce que ñëw ngeen ak xol bu libre xol bu yaatu toog ree kaf ndogoog ñun loolu su ma doyatul dara du ma doy mënoon naa woote ñu ni guy gi dafa soof
guy gi dafa nangam amul kuy ñëw sama open press ba ma may la 100 francs loolu rek bu doon xaalis la du ngeen ñëw bu doon tamit ay wàllu waxtaan du ma ci waxtaan ak kenn lu bari xanaa pël daal xanaa des fois ma def erreur nii buñ dee mënuma lii nii doo ko def ak affaire yooyu bu dul loolu du ma ci xam nga wala tamit li ma koy féliciter moom pël des fois day gis ay boo yoo xam dañuy def lu dul yoon mun la hé lii ak lii ak lii ak lii fexe ba loolu rafet moom vraiment tamit dañ ko ciy ñaan mu dem ba yor teleem non nit ku baax la pël bëggul bëggul lu ñaaw bëggul lu ñaaw sa waay yow da nga bëgg lu ñaaw yow moom yow mi waaw daa bëgg lu ñaaw festival non si ndax su ma toppoon tey rek damay dugg ci père Pa la te père Pa suma père la waaw yaa ngi dégg loolu baaxul yaa ngi dégg léegi daal maa ngi gërëm ñëpp di gërëm tamit suma soxna suma xarit la bébé suma xarit la suma doom la man damaa naqaree nekkal des fois damay dif ay bêtises yu bëri mais vraiment dama ko comprendre waaw moom xam na man xam naa yàlla xam na suma xarit la xam nga di gërëm suma ñaari doom yi dégguñu sax li may wax muy caama faatam mais tamit c'est la vie doom dafa neex di nuyu sama écurie vraiment ni leen kontaan naa trop parce que nga xeloo tey sa président toog sa entraîneur national toog sa secrétaire général tout le poste si tout le père Djili moom poste yëpp man la laa ko tuddee niveau ménagère de guy gi moo tax ma ne ko père foo mën a dugg fa ndax ménagère bu bees nga fi mu toll nii waaw foo mën a dugg rek dugg fa waaw parce que ne yow tamit xam nga ñi lay xaar daa bari te xam naa doo bàyyi mu sedd Baye Djili maa leen di gërëm yow jox naa la nuyoo bi wala ma teg ko ci loxo pël nga nuyul ma ko journaliste yëpp nee sama xol sedd na di nuyu sama ñaari xarit yi vraiment ak Abdou Diouf parce que li ñu def dafa rëy ñëw toog ak man war na niñ seen mag laa ñoo bokk nekk géejawaay te lii yombul am na lu yeneen lu ñu war a defi ndogu am na kër gu nekk te boo fa demee li ñu doon lekk est-ce que ne ko lekk fii sax loolu lay gën a neex am na ñoo xam ne fii ay borom soxna la wala am na ñoo xam ni tey am na fu ñuy dem lañ leen tegal ay suusu song yooyu mais dañoo ñëw avant manière kaf ree man kaf ree gi moom ci gën a neex amul benn journaliste boo xam ni gis naa sa kanam gis ci loo xam ni mooy loolu barke alxuraan damaa kontaan li ma sama xol laa ko tuddee ci bee yéen bu ngeen jógee fii képp ku ñëwoon ci lii boo demee yàlla nga yokk ci barke Seexu Tijaan bi nga xam ne yokk nga man rek loolu